xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun chaîne bii di Buzz 221 HD. chroniqueur judiciaire bu Walf TV bii di Pape Ndiaye daan nay évoqué woon ay interpellation yoo xam ne dina am balaa yàgg dara ci mbirum borom ñaari tur yi bu ñu sukkandiku woon ci ay déclaration am nag Souleymane Dia ñu naan ko fu di borom këru Mame Ndiaye Savon moom mii day mën nañ ko interpeller balaa yàgg dara ci mbirum borom ñaari tur yi ginnaaw ay éléments yu yees yoo xam ni daan nañ koy am bi ñu digloo Zale Mbaye ci loolu yi nag daal mu daal di xam ne Zale Mbaye mi nga xam ne jàppoon nañ ko ngir acte contre nature daan nañ ko présenté woon kon comme mu nekk koo xam ni ku jege couple bi la au même titre que le jeune Dabakh interpellé pour des faits similaires. ci contexte boobee nag daal pour l'entrepreneur Souleymane Dia a pris la direction opérationnelle de l'entreprise afin d'en assurer la continuité, réunissant ses équipes. Il a tenu à dissiper les doutes. mu ni nag daal maa ngi leen di rassurer waaye te maa ngi leen di waatal ni man mii duma góor jigéen te su ma ko nekkoon nag daal du ma wër ay explication mais taal leen ma ci ni muy dundee. mu ni nag daal maa ngi leen ñaan ko ngeen concentré wu ci liggéey bi daal di garder la dynamique de l'équipe. mu nekk ab prise de parole nag boo xam nag daal bu rassurant la pour les collaborateurs et les soutiens de Mame Ndiaye Savon, elle-même traversant selon ses proches une période particulièrement difficile ci jamono bii nga xam ne kon ñi ngi wax sax naan elle est dépressif moom mi nga xam ne moo di fu nga xam ne moom moo géré liggéey bi nag daal nee na bu dee ni moom liñ koy giñ moom la nañ ko daal ci ni muy dundee. abonné ngeen activé cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf.